salaam ziaraat naa leen mu ñëw nag leeral question bi nii question bi ñu si bëri dañu répondre ne B moom moo si gën a am solo maanaam question baa nekk nii dañ ne ban indice moo gën a am solo indice A mooy marquage au sol bi maanaam tere yi nekk si kaw tali bi wala indice B chauffeur bi léegi ñu si bëri damaa gis ne B lañu répondre waaye c'est normal mais dama koy expliquer que ne B du réponse bi A mooy réponse bi A mooy réponse lan moo tax mu nekk A exemple ki nga xam ne dafa nekk Sénégal peut-être day jàpp ne moom buy dawal chauffeur bi la war a xool loolu dawalu Sénégal la tey jii bu fekkoon dafa sedd chauffeur bi bu fekkoon dafa tàng ku si nekk day ibbi sa fenêtre bu naam chauffeur bii danaan may ma jàll wala kii affaire yooyu ñu wax mais bu dee fii kenn du wax bu dee si dëkku Europe yi kenn du wax kenn may ma jàll ku si nekk da ngay xam li nga war a def moo tax boo ñëwee si situation bu mel nii tali bi marquage au sol yi dafa am solo dafa am lu muy tekki exemple fii nii marquage sol yi lan lay tekki day tekki ne yow mi nga xam ne nii yow yaa jàkkaarloog oto bee ne yow yaa am priorité moom mi nga xam ne ni moo jàkkaarloog marquage au sol bi moom amul priorité lan moo tax amul priorité parce que moom céder le passage panneau boobu lay am moom maanaam naa ko illustrer si beneen photo kon maanaam chauffeur bi ngeen di wax ne moom lañu war a xool moom si situation bi la nekk maanaam tere yu weex yu ngand yi moo nekk si kanamam day mel ni oto bu rouge beeg oto bu bule bi ba pare dañuy am tableau bii nga xam ne nii moo nekk triangle bi ñoom tableau boobu fële si photo bi kenn wane wu si panneau bi mais marquage au sol moom loolu lay tekki ki nga xam ne nii amu ko moom moo am priorité comme tey jii boo doon xool oto bu zone bi nii moom moo am priorité si ñaari oto bu bule beeg bu rouge bi même bu xoolul chauffeur yi sax gis na rek ñoom seen marquage au sol bi nekk seen kanam loolu la rek moom day xam ne moo am priorité kon boog ñi nga xam ne nii ñoo wax A ñoom ñoo trouvé question bi kon question bi réponse bi A la au lieu ngay xool chauffeur bi da ngay xool marquage au sol bi bu fekkee gisoo panneau bi mais nag exception bi mooy dawalu Sénégal xool chauffeur bi moo gën a wóor bu chauffeur bi xamul code de la route nga bañ a jëkkante bañ a yàq sa oto bu fekkee chauffeur bi xam na code de la route moom day taxaw loolu laa si yokk daal di leen wax ne fii dañuy appliquer code de la route